أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokki bàyyi xel seen jotaayu albidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullah nu ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen ñaanal jàmm dëkk sakku ci yéen ñaan subhaanahu wa taala boole ñu ko dellu siwaat nañu beneen yoon seen jotaayu albidaaya ki leen ko amal seen mbokkum taalibe seen donga Daawuda Jaañ ci jàngale Misbaahu Salik di ko amal alxames ju nekk ak aljuma ju nekk xaw nañu fee gëj ci jamono yële lu wees ci jamonoy koor ga xanaa jéggul leen loolu bu baax waaye baalu leen xàq di leen ko baal di ñaan sa borom bool nu jéggal jàmm yàlla gu mag yi ñu bàyyi ko ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu fekk ñu koy at yu bare bari ci jàmm yàlla mu niw mu bari yàlla ko yàlla nangu te fulal nu ko laqal nu ko fa yàq yëgul ñaan yàlla mu defal nu jàmm def jàmm ci réew mi réew yi ko wër saafara tawat yi jàngoro yi biir ak biti jàngoro yi poos yi jàngoro yi xol yi yàlla na yàlla sàmm réew mi aar réew mi nawet bi ñu dugg itam na ko yàlla def muy nawetu xéewal nawet bu barkeel ak ñi yëngutu yëpp suñu boroom dafa leen ay xéewal yu yaatu ci la ñuy yëngu waaye tamit suñu boroom def ko defal nu itam wala mu musal nu ci mbooleem ay loraangeem na yàlla musal nu ci da fekk leenu xéwal yëpp ak Cheikh Khadim ñi ngi ziar ñëpp te ñaanal ñëpp jàmm su ko defee kon noo ngi bàyyi woon suñu loxo ci tayle mooy baabul rëhn tayleeg ak yecca aja atem tey nag nu bëgg dugg nag ci saisir mooy baabu falas nag manees naa wax ni dañ ko séddale ci ñetti xeet am na luy jiitu mooy luy njëkk saisir ga te mooy ki nga xam ne yëg nañu ni bor yi mu ameel nit ñi alal jëm ameel nit ñi matewu ko kon su boobaa wani njëkk a tàmbalee ak moom mooy tere ko muy soppax ndiku ca alal ja coppante ko goo xam ne nag maanaam du ca mën a dara du ca meññee maanaam du ci jële dara mooy mu jël alalam di ko maye mbaa di ko saraxe wax sa kamtumaak nag mu di ca yaxantu di jënd keeki jaay waaw mangook yéeglu bu ñaareel ba mooy saisir goo xamante ni bii gu matale lay doon nga xam ne kooku am lay doon tax mooy diwa ngi ni amel ay nit ñu bare ay bor ba ñooñu ñëpp jóg kalaame ko kon su ma ba kon dañu naa ñu kat sañ nano mooy plainte collectif ñu gëstu li mu am ci alal la mu ci nëbb ak ndax di leen nangu dafay yooyu yëpp buñ ko porte plainte atekat moom moo koy xool te itam sañ nañ koo tere ni bul jaay bul jënd bul voilà kon noonu la tëddee bu ñetteelu mbir ma nag moom mooy xaas maanaam saisir goo xam ne xaas lay doon te mooy nikkul goo xamante ni gu matale lay doon te loolu mooy alal ja mu amee attekat ba day daal di maanaam da koy daal di nangu ci moom ñu war koo fayee ñam ameel kon bu ñu duggee ci biir dana gën a yaatu ci leeral gi incha allah kon daal nga jàpp di saisir ñi ngi koy def koo xam ne di jël alalam téye ko nga xam ni la koy waral mooy dafa am ay bor yoo xam ne daf ko yoreel nit ñi te ab boo ñu waxante woon ak ñoom jot na te it amul lu mu ko fayee su boobaa àttekat bi day jël alalam teg ci loxo matériel am yëpp da ciy teg loxo moo xam kër la moo xam yeneen la su ko defee moom da koy daal di jël su ko jëlee nag boobaa da koy xayma jaay ko xool ñi mu yoreel bor ñu fay leen ci des na ko bàyyi ak dara nag te lañ koy bàyyeel mooy li nga xamante ni bii mun koo ñàkk mooy lu mel ni la muy dunde bu dee ab jàngalekat la téere yi mu yittewoo bu dee liggéeykat la muy liggéeyee loolu des na ko bàyyeel ndax ca lay mën a yaxantu yi nga xam moom munu ko ñàkk ngir ma caa yaxantu
kon su boobaa dañ koy bàyyi ak moom li ci des yëpp nag dañ koy daal di jaay ngir fay ca bor ñu def isa axaata su fekkente ni dafa peeg mooy daa wër ay boro addaynu bor bil madini ci borom bor falam ya jiit te amul maawo ànd ak moom wafa addayni matu bor ba fal la soxoo na ko sesi alxaadi atekat ba atekat a koy def wa in lam yaaduru doonte teewul kon na ko def contumace ki nga xamante ni bi dafa ameel nit bor te app bi nga xamante ni waxante nañu moom jot na waaye amut lu mu ko fayee te app bi jot na kon su boobaa attekat bi ci boppam moom moo koy saisir mooy na jël alalam teg ci loxo na jël ay bagaasam yooyee doonte waa ji nekku fi daf koy atte comme li ngeen di dégg ñu naan contumace waaw kon noonu la koy atte moo xam teew na moo xam teewut boobaa attekat bi am na sañ-sañu gistu ay bagaasam ba gis ko teg ci loxo soo defee mu jaay bagaas yooyee dem waaye ci ñooñu nga xam ne ñoo ko ñoom la yoreel ay bor kon saisir gi moo xam waajaa ngi teew moo xam waa ji teewut lu mu ci mën a doon attekat bi mën na ko daal di atte mën naa atte ni saisir nan waa ji jël alal ja jaay ko jox ca borom bor yooyu wax jur yi nanga ko yiir min tason ci coppax ndi ko min maali ci alal suñu xësee saisir deesul seen jëfandikoo ci alal ja kon dañ koy aayandi ko sa alal ji moom danga koy bàyyi suñu tee laal dara waxoon naa la ko ci tàmbali ga le fekk ñuy lijjanti bor yi ba noppi kon yoone teg ci loom loxo waaw su ko defee kon su boobaa ñu doog ko ñu doog ca sañee jëfandikoo buñ fayee bor yi pare ok des na day ñëw ci kanam kon bala ñoo mën a saisir nit ki kon su boobaa day am bor boo xamante ni bi ci sart yi la bokk mooy day am bor boo xam bor ba ëpp alal ja baa ñu tolloo loolu benn la ci nga xam ne li mu amee ci bor ci nit ñi soo ko xoolee wala nit ki bor ba ëpp baa mu tolloo ak alal ja loola sart la cay doon bala ñee saña saisir des na ci sart yi itam ba tey waa ji nga xam ni moom la ñu bëgg saisir nga xam ne mooy borom bor yi mu bañ a am lu mu fayee bor yi amut lu mu fay soo fekkee nag am na lu mu mën a faye kon su boobaa moo xam dañ koo may moo xam dañ koo sarax moo xam dañ koo don kon su boobaa kenn du ko saisir dañ koy bàyyi ak alalam jooji des na ci sart itam ba tey app bi nga xam ne moom la waxante woon ak borom bore app ba dee daal di jot kon app bi su jotul kenn suñu ko saisir loolu des na ci sart itam ba tey ñoom ñi nga xam ne ñoo amee bor yi ñoom ñu kalaame dem yóbbu ko ci yoon dem porter plainte moo xam collectif la moo xam individuel la moomaalowoo alalam nag yu baaxoo def na ko jaay kon fekkente ne porter plainte bil iaat ci tànn ila sal be ñetti fan waxoo moom fil xisaari day nekk ci ak tëj maanaam gaw dañ koy gaw moom mi nga xam ne dañ ko saisir alalam yëpp dañu koy jaay moo xam ay xar la moo xam ay bëy la moo xam nag la moo xam kër la oto la bagage la machine la yu yëpp kon dañu koy jaay su ko defee su fekkente ni du ay maanaam bu dee loo xamante ni bii manees na koo xaarandi lu mat ñetti fan loolu la bëgg a wax am suñ fa xaaree ñetti fan wala diir bu gàtt mën naa am njëgg a yokku lu mel ne ay terrain wala ay aje kon su nañu xaar buñ ko gaaw jaay lu way nag loo xam ne lu yàqu lay doon fekkente ne loo xam bu ñu ko yéexee mën naa yàqu moom kon su boobaa kon su boobaa kon dañ koy gaaw a jaay loolu lu gaaw a yàqu moo xam ay yére la moo xam ay bagage la ak yu demee noonu xam du gaaw a yàqu kon su boobaa su fekkente ne xam nañ ni bu ñu xaaree tuuti rek njëg gi mën naa yokk kon su boobaa nañu xaarandi tuuti ngir njëg mën a yokk waxaasa na compoo mooy bokk mooy su fekkente ni bii ma ñëw na nga jégg lu baax dog boobu su ko defee kon bu fekkente ne lu yàqu la moom kon su boobaa lu mel ne ay fruits wala yu ni demee kon su boobaa moom nañ ko gaaw jaay ndax yàqu gaa tax waaye lépp loo xam ne du gaaw a yàqu rek moo xam jur la yére la terrain la wala yu demee noonu moom nañ ñuy xam ne tuuti rek ngir njëg ga gën a yokk su fekkente ni suñuy xaaree tuuti njëg ga mën na gën a yokk kon nañ xaar tuuti ngir njëg ga gën a yokk moo tax ma ne kon waxaasa na compoo mooy bokk az-zawjatu jabar di ëhla duyóoni ak borom bor ya bi day neexaa ci bor ba aw mahria wala canam ga yes bu tun ndéem tax na mooy waxtu mu soxee mooy su fekkente ni góor gi dañ maanaam borom bor yi dañ ko saisir góor la jabar ji da fekk góor gi da ko yoraloon bor mën naa ñu bokk ci ñi fay
su fekkente da ko ameeloon can goo xam ne joxagu ko woon mën naa ñëw bokk ci ñuy fayu mën naa bokk ci ñuy fayu ko su ko defee su boobaa dañuy xool kenn ku ci nekk la nga mën a lan la mën a compal ñu compal la ko ginnaaw alal ji matewu ko ndax mënta fay ñëpp mënoon a fay ñëpp nag kon baax na waaye su ko mënta fay taux pourcentage lañ koy def bi nga xam ne moom nga ameeloon la ñuy coppate loola jox la ko kem taux pourcentage bi nga xam ne moom la sa bor amee woon noonu la liñ koy diviser rek ngir fay la ko kon noonu lañ koy defee nga xam ni kenn du neenal duñ neenal kenn ok waaye kenn ku ne ñu compal la dara nga wéy ak moom waaye nag li nga xam ne mooy borob jabat moom dañ ci am sartal dañuy doon loo xamante ni faw day nekk loo xamante ni bii lu wér lay doon ndax dañu bañ mbux mu am ca laataa ñu koy saisir dañ ko mën a wéral wala mu indee kiit yu ko wane waaye dañu bañ rek mu gis ñu ngi séddale aral jëkkër mu ñëw ni sama jëkkër damaa meloon nang wala damaa doon nangam déedéet day doon lu wér cëng nga loolu moo tax dañuy bañ maanaam complot am ci su ne yoroon na ko rek duñ ko nangu faaw mu indi firnde ju leer nañ ñu da ko nangu léegi nag su fekkee ne indi na firnde duñ jël alal ji lépp fay ko déedéet waaye moo gaañaayam rek kenn ku ci nekk dañuy avance rek li la war a jox rek bu fekkee day alal ja matewu ko su ko matewoon dañ la koy jox rek mu def waaye nag bu matewu noonu la waxal la wàcc na maa li ko waroon min diyooni ci ay bor ka mawtihi ndik ak faatoom ki nga xam ni dañ koo saisir saa yoo xamee ni dafa faatu saa su faatoo rek jàppal ni déedéet waaw ki nga xam ni dañ ko saisir suñ ko xasee saisir rek maanaam bépp bor boo xamante ni bii daf ko ameeloon keneen maanaam bor bi maanaam bor ku ñu saisir boo xam nit moo ko lebaloon waroon koo fay ni ko maa la ko fay ci weer sàngam wala tam xarit wii di ñëw yàlla dogal lu ñu saisir ko kon deetul xaar di ñu xaar tam xarit la déedéet dañ koy teewal léegi moo ko faatoo yam moo bu faatoo mooy yam kon loolu la bëgg wax foofu niki noonu itam su fekkente ni maanaam moom daa faatu moom itam dañuy teewal borom nit ki su faatoo bor bi nga xamante ni bii daf ko ameeloon keneen maanaam moom moo ko yoroloon keneen waroon koo fay te ab bi agseegul dis ñu xaar ab ba dañ koy teewal ci saas waaw waaye nag bu fekkente nag moom keneen a ko yoroloon faaw dañuy xaar maanaam ab ba mat loolu mat naa bàyyiwaale xel laa maa waxuma nag laa xam loo ñeen la ko mi day ni ci bor su fekkente ni dafa am keneen koo xam ne moo ko ameeloon bor an mu ameelul waaye moom dañ ko ameel su fekkente ni dañ ko saisir wala mu faatu kon kenn suñu dem ni da ngay fay léegi ñoom ñaar bokkuñu moom mi nga xamante ni moom moo leboon su fekkente ne dañoo waxoon moom ni ko ab sànkam ab ba ñëwagul mu faatu dañuy xaar ba ab boobu comme moom bu dee moom la moom dañuy koy teewal léegi mu ñëw fay bor bi su ko mënul dem ñu avance dañ ci mën a avance waaye nag su fekkente ni bii moom moo ameeloon keneen nag kon su boobaa kooku moom day xaar ab ba rek waaw kenn du wax ni dañuy fay dañ koy forcer ni ko waaj kaay fay ko léegi déedéet dañoo amoon app waaye dañ koy bàyyi rek ba heure bu jot moo xam dañ ko saisir moo xam daa faatu waaw ma ngoog kon loolu moo nekkoon baabul fallas kon nu jéglu leen baax tubal leen bu baax baax wa in uridi ila al-islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh